bii sëñ bi nee na ko màgg bii rek la fa andi mu ne ko noonu nga ko wane noonu rek la def kooku moo jël liggéeyam nii teg ko say loxo te la sama liggéey bii bu doon puso la duma ko mujjee bokk muy réer waaye téye nga puso bi ba puso bi nee na fan ndax liggéeyu suñu béykat bii fépp fu mu nekkoon teg nga ko fa teg ko fa kon nag ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg si loolu. xew yi nga xam ne mooy yóbboo bu joxee ba noppi dañ ko joxee ba dugg ci biir dallu en attendant délégation yi nga xam ne ñëw nañ fii defal nañ leen ay gën yu dal ñu renforcer ci commission protocole te orienté leen ci kër yi nga xam ne foofu la ñu dal bu ñu doxee nag audience yi nga xam ne muy rencontré siyaar yi danañu woo chef de délégation bu ne ngir ñu wax la waxtu bi ngay ñëw ngir amal sa siyaar ak soxla waaw ngeen def tur waaye gars yi loxo tàccu waay waaye dañu may loxo sunu maam sunu yaay mère Faye yu waay ñu sa lu nekk moom Sokhna Aida Sall yu dëgg Serigne Béthio barki Serigne Béthio tey waaye loxo na riir waay yéen a ngi jàkkaarloo ak mère Faye di waay ñu sunu sang ba tey moom Sokhna Aida Sall yu dëgg Serigne Béthio tey waaw ku tedd gi daa yëkkati xéewal yi waaw jox ko ay mbokki bopp lu fees sa kër yi ñenn ci ay mbokki bopp te ak tàmbali na gaa ñi dañu bàyyi digg bi carrément ndax xéewal yi kat yàgg nga koo def waaye nga yëkkati caabi yi nag gaa yi nañ def lii carrément mu jàkkaaroo c'est bon ku tedd gi nee na xéewal yi mi ngi ko jox wuy juróom bu jigéen bu tedd bu baax lii yow kaddu ay mbokk moom ma ko dugg la juróom nee na mi ngi yëkkati xéewal yi teg ko ci loxol wuy juróom yi waaw wuy juróom yi teg ko ci loxol ay mbokkam moom loolu def juri nee na wuy juróom yi mooy teral moom ay mbokkam waaw nee na bu njëkk bi nag li jaay Massar Sarr moo ko moom waaye li jaay Massar waaye nañ ko may loxo waaye nañ ko may mu agsi nañ ko may mu agsi ana li jaay Massar nañ ko may mu agsi nee na ak nijaay Massar ay rakkam yi nii taxaw ndeysaan moom jot na ëgsi waaye ay mbokki boppam ay rakki boppam ñu ngi nii taxaw ay rakkam ma koy nangul may ci seen Béthio nee na sax sama bi nee na ni mbokk bi demee mooy nee na ñoom nijaay Massar kii nee na ñoom seen waajur wu góor ak ki jur sunu maam yi mère Faye jigéen nee na ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay nee na waajur wi di mère Faye nee na day benn doom ci ndeyam am nañ sax nee na ñoom ñi ñëpp moo leen bokk nee na ñoom rek la am na ndeysaan bu yëkkatee ni xéewal yi ngir teg ko seen loxo Ablaye ak suñu waaw ay gis ni ay universel lu yëngu lu ne li ko yëngal la ko ëpp doole ci Serigne Béthio gaa yi nii waaye nee na ko bandum kon ñun daal di suñu nijaay Massar bu baax a baax a baax. waaye universel ma ne Poto yegg si na Dagana yegg si na Richard Toll yegg si na Marton yegg si na Linguère yegg si na waaye universel kenn du si waay loxo waay dama caama doon caama bu tedd gi nee na daal di ëpp fii te wéy di ko baax bu tedd gi nee na moom doon caam bi nee na mbooloo mépp xam nañ ko nag ndax miin nañ ko nag gis nañ ko nee na wéy di nee na moom waajur mu góor ñoo bokk ndey ak baay muy waajur suñu baay bii ak waajur bu nekk bu góor ñoo bokk ndey ak baay sëñ nee na nag waajur mu góor moo leen yar ñoom
nee na moom mii di doon caam mii tuddee na way juru ko tedd kii doom yoo xam ne magum dëgg la ma nga ànd léegi. nee na moom mii nag jàmbaar la joo xam ne fekk si na ko fii ci jotaay yi ba tey ànd ak moom jant gi nee na boole moom nag yëkkati ay xéwal li ci def. nee na moom mii nag way juru wuy sagal doom la ndax saa yi ku tedd di waxee mu ne ko yow kat da ngay sama doom. nee na te ne ko nag sa baay defal na ma lu ne loolu kóllëre la. nee na kon moom mii kat di wuy juróom war naa ñëw ci ku tedd ki di def moom nag da doon def waaye ku tedd ki nag def na. ndeysaan jël la caabi ji teg ko ci loxoom même fay teg ko ci loxoom. waaye gars yi loxo waaye nee na mooy deuxième voiture. kon ñu déglu ko ñu déglu suñu papa. asalaamaaleykum. aw ma sax j'ai pas de mot à dire quoi que ce soit. mais ngir dëggal ma defal leen historique Sokhna Aida fan la soxee ko bu mu teg si fii. maamam ku jur papa ku jur taw ku ma jur. premier écrivain sénégalais. livre intitulé Correspondé moo jël premier prix Académie française. En 1926, il était lieutenant dans l'armée française, chevalier de la Légion d'honneur, officier de la Légion d'honneur, officier d'académie, l'ami personnel de Léopold Sédar Senghor. Il a fait la guerre, 13 balles dans le corps, la langue coupée, la mâchoire fracassée. Mais ça ne l'a pas empêché de vivre pendant 87 ans. ngeen yaakaar ni pour soxee ci kooku xam ngeen ni Sokhna Aida du am abadan daay man ciitukaay jamais de la vie. da nga tarbiyu sans tricher sans état d'âme, soumission totale à chaque fois. intelligence nag am nga ko chaque fois chef bi doon dem ci sëñ Saliou foog nga wut ak suisse pour ànd ak moom. sa gannaaw fii ñëw naa fii ànd ak ana El Hadj Seck Allemagne ñëw naa fii ma ne ko woon ma soppe ak taalibe Sokhna Aida bul juum mukk ba woon ma keneen. en passant je suis le président du conseil d'administration des crédits mutuels UNICEF du Sénégal. ma ñëw fii ànd ak moom ma jox sa waa dëkk bi 153 millions financés ci sa taalibe bi. ma dellu si waat complété ko ak 116 millions ana Astou Kébé ñëw mu ni ma soxna si am na yeneen taalibe yu nekk Malicounda ma ne ko indi leen ma ne ko authentique taalibe Cheikh Aida lañ ñu ni ma ay soppeel day preuve bi man maa leen di ubbi compte mu ubbi compte ba pare ma yëkkati 70 millions jox leen. xaw ma ndax doy na wala doyul waaye su doyul 14 jours laa la may ma indi la 150 millions nga financé ci jigéen. je suis pragmatique. Un homme doit conserver la vérité et s'en servir dans ses rapports avec les nobles personnes comme vous. Mais c'est la vérité incarnée et traduite dans l'attitude qui oblige le monde à reconnaître que vous êtes digne. Vous êtes un modèle de la sagesse, de la générosité, de la noblesse. Vous faites la fierté de votre famille. L'héritage, tout le parcours qu'on a. Beaucoup nous ont arrêté. Il y a des relèves sur la surface lunaire. Tu n'es pas là. Malheur à ceux qui sont égarés,
qui n'ont pas compris que les étoiles ne sortent pas la nuit pour éclairer la terre, mais plutôt pour observer ce que chacun a dans le cœur. Dieu vous a payé parce que les étoiles ont su ce que vous avez dans votre cœur à l'endroit de Cheikh Béthio Thioune et de Serigne Saliou Mbacké. Je vous remercie. Merci beaucoup. bii nag bu tedd gi jox na ko mère Faye mu jox ko nijaay Alioune Sarr ñu may ko loxo. waaye loxo yu waay. jox bu baax a baax ci wuy juróom wii di mère Faye. nee na nag nee na keroog ba mu defee ABC Serigne Béthio nee na Serigne Béthio daal jóg topp daal ne lépp lu ma liggéeyal Serigne Saliou nee na teg na ko ci balance moom Serigne Béthio. nee na ngir ndeyam ji dund fekk ngir mère Faye dund def ci bopp balance waaye gars yi dama ne liggéey boobu réew loolu nag li fii mooy jaral na waaw jaral na man de nee na jëmm ju baax a ngi nii jëmm ju koy nee na jëmm ju maanu ngi nii nee na jëmm ju ko jàppale moo nekk nii nee na jëmm ju ko fonk moo nekk nii nee na jëmm ju ko bëgg moo nekk nii nee na jëmm ju ko yërëm moo nekk nii nee na tey nee na moom mère Faye xam na ni nee na amul sax jotu toog ak moom lu bari ngir liggéeyu Serigne Béthio bi nee na waaye mère Faye daf ko comprendre nee na moom wuy juróom yi du def mukk moom Sokhna Aida lu mu yóbbul nee na wuy juróom yi du dugg mukk ci moom Sokhna Aida lu mu yóbbul nee na lépp lu ñu wax nee na moom kat mère Faye dana ko yow Sokhna Aida loo wax loolu la ñuy def nee na moom Sokhna Aida su toogee ci kaw nee na wuy juróom yi du nangoo mukk toog ci kaw ngir ak taw bi nee na ñàkk pexe rek mooy tax mu toog ci kaw nee na sant na lool Serigne Béthio nee na jàpp na wuy juróom yi da koo jàppale nee na njabootam gi moom ko teg ci mère Faye mii di seen maam moo leen yàq nee na moo leen yàq nee na moo leen toppatoo nee na daa def ci njabootam gi ay jikko yoo xam ni moom Sokhna Aida nee na amul woon jot boobu de. nee na sant na Serigne Béthio bu baax a baax nee na mi ngi sàkku nag mbooloo mi fooy toog nee na nga ñaanalal ko mère Faye bii yàlla la fi yàgg te ànd ak wér. yàlla na fi yàgg lool. nañu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. mère Faye yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. nee na mère Faye bii as gor la nee na sëykat la Serigne Saliou Samb bii mère Faye mii dafa am ko wàññeeku mbokkam nga yebal ko fa mu dem fa bi mu ñibbisee damaa woo téléphone. ne ma nga xam ne njàmbaar lu ñuy dégg ci jigéen ñu ko koy nettali ci lu baax ma ne ma bis ni tey dégg naa ko ci mère Faye bi ma demee ca nit ne ma loo xalaat ci lu baax ma ne ko waaw mu ne ma mbokkam yi séeréer lañ ko am sëñ Sall yaa ma wala moom ñu ko wax sëñam ñaan man mii dafa yabaloon ci jam ñaan waaw ba ko mbokkam yëpp maa ko nee na mbokkam yëpp séeréer walaay ndeysaan ngir taxawaay nee na loolu te loolu bëri la mbokk bëri la nee na ñi bokk ak baay xam nga ñooñu seen jëm day lu wér ñi bokk ak baay wallahi mais nag soxna ba doon muy toog sama sën moom bu soobee nga jóg bidaay ma bidaay moom bu soobee bu ma kere moom sori ko bidaay ma nee na ñoo bokk nee na moom su jàmm moo ñu soxla bëgg nee na Ibrahima moo ñu bàyyi ñu maas nee na ñu bokk teg xoolal ñu bokk bala ngay baax ci yàlla da ngay baax say bopp te soxna yi dañ ne seet da nga baax say bopp sa mbokk yi nag nee na ñoo soxla da nga baax ci say bopp ñoom nag sa mbokk yi ñoo nan def naa ko des nag waaw màggal gi dégg tey dëgg la loolu la sëñ Tuubaa woote Serigne Saliou daana wax ni ñaari ndongo sax bu ñu dendee kon bis bi mel na ni dund lañ ko noonu waaye bi nga yëngu am li naa yëngu xaar ak Serigne Touba tey sa jëf day dëggal jëfu Serigne waaye ñun daal bi danoo am sakk ndax ñun rek dafa amuñu fi Serigne kenn ku ne am na Serigne waaye ñun ñeewuñu kenn ngir sa doxin doo jaar fenn ba ñu am ci gerte déedéet foo jaar def rek lañ ci moo tax dañ lay ñaanal nga yàgg fi téyër ñu xalaat yoon wi boo ko defee beneen naamaar gi daal di ëgg si. gaa ñi nañu yaatal yoon bi nañu yaatal yoon bi. nañu yaatal yoon wi. waaye du mel seen xew fii ren mës a xew.
ay junniy nag junniy gëlëm junniy xaru bi suy neexalat junniy ginaar dàq jàpp fruit yi jus yi boisson yi pomme yi orange yi banana yi ñu leen di ngay tere ay oto waaye kenn du Serigne Béthio jërëjëf di Serigne Béthio jërëjëf di Serigne Béthio oto bii nag ko tey ni mi ko terale bàyyi Moussa Niang mu Serigne Saliou waaye gars yi loxo yi waaye Baye Moussa Niang xam nga ne bu ko teral Serigne Saliou bu ko defal barki Serigne Béthio tey bu ngeen di kii kon oto baa ngi noonu Baye Moussa Niang moom Serigne Saliou la ko Sokhna Aida Saliou terale oto bi nag yéen ay grandeur la mu ngi nii bu ko defee moom la ñuy séen noonu Ibrahima di ko dawal ngir kat kenn képp yow suñu benn rek ngay xëy moom rek la ñor. sant ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal borosi ndawal fooy añee sant ku fegal